Sëriñ Saaliwu nee na dem ngi moom daanaka amul solo ci nun ginnaaw nun jot nanu baatum digal te noo ngi ci te yëggagul kon feemu wuti wu nu fa dara bu nu fa demoon ba ñu ne allahu akbar nodd defal leen sàppe yi yéen da ngeen di daal di wane ginnaaw kon loolu seen yoon ni wucce di li sunu yoon nekk kay mooy nan rafetal tey jii ak suba ak gannaaw suba ba mu mel ni ko sëriñ bi bëggee ndax saytaane kat fii mu ne bu leen defee ne jeexal na roppegul ngembam de danaa lii ci mujj naa ci rof galgalub fexe ba mu ñaaw nan ko lànk nag nanu fexe ba li mu bëgg moom bu mu ko am mukk ñun ñi nag li nu bëgg noonu nan am pas-pasu fexe koo am rek li dox suñu digganteeg nu am ko nag ay ñetti fan lay toll wala gën ngaa bari xam naa ñaar sax kon nag naan rafetal lépp rek nenu daan jële dab yi am na nii ko sëñ daan waxee rek ni nu ko daan jébbalee rek nanu ko ni jébbalee bu kenn wane ni weer wi jeex na ba tax nga indi puukare ci liggéey bi déedéet yar ba rek moom la sëñ bi soxla ak teggin yi jébbale ko ci ab yar ak i teggin ba mu noppi li ci desiti bareetul kon nag nanu góorgóorlu ci loolu bu ñu ci góorgóorluwul kat seytaane nga taxaw tem fas yéenee yàq li ñuy def ndax li ci des moom dara jeex na ba noppi loolu rek la doon wax sunu sëriñ bi wax nag muy sunu jëwriñ ji muy sëñ Aliou mu sëñ Moodu Moustapha noo ko fi nekkal